sama yi xawma lu lay genn heure bi xawma ni man dama kaa soxla Allo Idi. Allo Wayay. Du tonton Idi, man la Amina. Mais les gens aiment cette vidéo bini parce que les amis c'est très important pour les vidéos. Donc sans abonnez-vous, abonnez. Amina. Wa man la Amina. Lolo la xey wax ma. Yay ñewal da ngir Yalla dama la soxla ci urgent. Attends, bu gene keug ma ñew deng. Xara ma ñew, xara. Sama gay Farah Mama tay dama contane ci yeen Farah néwon na la dina la neexal parce que li nga def ni dafa jafé parce que dundou nak ay at munu ma kay récupérer munu ma am dara ci xeex yi yow mi di jambar nga doon jigen nga dem li jënt xeex bi indil mako ma tay dama lay neexal buma méré Mais tay di nga contane mais première action jallana gis nga deuxième bi ñu faxé nak ñu ko amé nak pour ñu don ay milliardaires mais tay ki dafa jot oui deuxième cheikh bi ma koy engager oh my god ma lay indi dara cheikh mais attends ba fi nga def wor na nice koku dotul reccati koku dotul gisati beccëk man gis xamna lolou fi maka djenge ni dotu gisati ba ciak para ça c'est super yes aduna heli wali jali sowana moyeli danyata ko nyami sowana moyeli danyata dole ndare aduna ko futi foyne a gore anta tanta yo kama tanta ngi mito jambo heli eto kala bonde enda ngoni ndare tuna futi fuini Allo Kapo dimbalima yaw amo la lo wax yaw fi lo fi am lo fi wax nga amo yow yaay seex yaangi man ko fekk ci keur gi nga demal lat yow ki isaay tay yi dañ ko warona saraxal ni ndik andil naka yow ngay am loy wax Kapo dimbalima nga nan yow Kapo yow sama xel sala la jox yaangi degal limalay wax Alma
Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Fanny, yab gis na ne togo ci keur gi ngamay xol sa batir melni ab dont yow luma la bëgg wax rek dama kay xeb ta fanny gis na ne togo ci keur yi da ngay doxax di dem fu la neex yaangi deggal ma la yow mi mom sa dom yow ya lekkalu sa dom yow de heure rek gem nga motax ya lekkalu sa dom yaangi deggal nga yow kon da suma ne kat fi nan da nga am yomay wax degg nga li ma la wax bu ba e yow medde ala fin la la wax yow yow sama dom fu mu dugg xam nga ko té gis nga mëna papam lay wo té fu mu nekk di nga génné ya may dégg yow ma ngi dem té ma ngi ñëwa sama dom yow ya ci ke génné sini wala sini man mako déssé mu ñu sukk na dama lay baax mu génné sama dom ya na lañ dem taxawal é ki demul fën dëkk bi xamuñu ko toy ku fayu lañ xam man ci mel xam ci dara xamu ne sax ci mel ni mu ko ben tele tara or ma ci amu ci mel fu mu nekk ñepp ne alima lu mu def ni ne alima lu mu defal ñu ne man la man sax na man est ce que dama ko expliquer ko bo joy la arrête du may ma ci ni ko bo dal man du ba ragal ma jallu ma problème pour dem problème ba len ñoo am leg la la wosé papa lobé wa sey ñu ngi fi ñu ci jamm bu baax dañu jang sen leçon lañuy jang wa ñu ngi fi kay non esay manuma len ka manuma la ka jox na ñom ñu ngi sibi dañuy jang sen leçon ba rañ jang wa ma la raw kay wa ci kanam Bayane dénal yow affaire sérieux lo xamné hein la la waxone yow espèce
génn nga fekk suma fi dara ma lay wacce yow bordel way jaay rek génnal fi rek moy wacce na la yow yowé ana boy gaynde mais xana da nga xamul ni yow eh niewuma la la wax ok ana boy gaynde mo ngi na espèce de signe boy gaynde non boy gaynde tondema vraiment tu m'as déçu yow boy mais qu'est-ce que c'est ça lila la ni merde la la wax eh wati la solo ko mais boy o bagn paré sun mission bobu non nan ngay défé yifi ciuna ngay dem baye caméra de surveillance dila djel quoi way wé nga nan quoi da gëna xam li ma lay wax ah taxaw baye caméra de surveillance dila djel nga taxaw nak mais j'ai déjà cassé cette chose je l'ai cassé moi-même nan c'est je l'ai cassé hein yow ñu jël la capturer la au police instant mu ngi lay wër nga am ay délai déjà cassé hein eh quand tu parles avec moi tu baisses ton ton là là on va te solo ok baisse ton ton là là ok bon malon la mission bi demba fu toll j'espère que ni nak mission bi matna su maté rek waxal ma jël xass bi jox la ko nga dem ma dem ok lolu dama koy géré géré won nako ba paré bima démé ba kay dor bal fa la retourner di daw mais t'inquiète pas dina ko géré suma la ko waxé war nga ma gëm mais yoon yamul ci ben dañuy tassé wat boy gaynde ok on laisse tout tomber inshallah mission bi ni dina mat ak gem nan dina mat te gis nga alima sama gella de 1 dama ko beug joxna ma xass bu bari bisu affaire maté rek li ci am ma am ñu jema xol ñuy def ba genn dekk bi ok dina ko jël mais man duma koy genn rew bi ndax duma tapet legi nak ci lima lay wax sank xamna lool non solution mën na am parce que policier bob non je pense que ni jour bu ma fay ñew essentena mo ci escalier xamé na ko waye nak ma jor sama gagne la je vais faire le tout bañu am te inshallah xamna ni suñ ko amé am police bi ok ok degluma nak bul di genn lu bari parce que instant bi ni police mu ngi lay woon ok tu sais très bien que ni tapetuma lolu Tchèy, mais là, moi, ça, tu sais que j'ai envie de toi. Abdoulaye Ali, Wali Djali, Sowana. Ndare aduna koy futi foyni ah koy njam ko heewi e dogal bonde endam boni ndare aduna futi foyni